la ñuy doon ndax ruu même nit ki bu muy dund ci àdduna ruu gi bu fekkente ne jëmm ji nit ku sell la ku àgg ci li ñuy wax sainteté xam ngeen maanaam daal xamu ñu ko mën a waxee ci sell bu mat daal nga sell ñaari dëgërale vertu ak sainteté vertu moom mooy nit ki nga xam ne muy góorgóorlu fu mu toll jëm ci mat jëm ci di mat rek di góorgóorlu di def lu baax rek wacc sori lu bon ki sell nag ba xam ne mënul la def lu bon moom lu bon newul ci moom ba mu ko ne nii sëñ bi waxee ne ñun de lu bon duñ ko xool ci suñu bët duñ ko déglu ci suñuy nopp duñ ko laal ci suñuy loxo duñ ko xalaat ci suñu xol sell bu sell bu mat boobu nga xam ne moom wax sainteté sell boobu bu ko nit ki meloo nga xam ne ay aw meloom la du caagin lu koy dikkal ci ay jamono booba lay mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku sell la wante yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis bi nga koy gis gi nga koy gis li mu lay fàggul melo li mu lay jox moo lay may suñu borom tabaraka wa taala man la feeñ ca fa sa daraja toll nga gisee ko noona wala yu bari daañu ne gis naa sama borom nangam jërëjëf sànq suñu borom ne nangam wala gis naa suñu borom nangam yoon waaw ñi ko nangu mën a gëm a koy gëm ñi ko mën a gëm léegi suñu tegoon fi benn musique dana am ñoo xam dana neex ci ñoom am ñoo xam ne du leen féete fenn problème mu zawq la maanaam wala gustation maanaam guu la yan yu bari nag guu lay doon boo xam ne ki ko yëg moo ko mën a yëg ki ko yëgul mën nu ko fexe ba yëgloo maanaam am yoo xam ne sax rusul naa wax ni ko Imam Al-Ghazali di misaale ki nekkul góor daal maanaam mënuñu koo misaal jëfandiku ci góor gi lay laaj benn laaj rek maanaam bi ñi nga xamante ni gis loolu ñun taalibe yi di ko loolu mooy café Touba gi waaw dañ ko bëgg lool ba nga xamante ne am na ay sang yoo xam ne bu ñu ñëwee dañu koy fàggul leen ko defaral daanaka am na si ñoo xamante ne boo xel li woon sax ñu tuwoo ko lool ñu nga lii nga leen lii di café Touba la suñu àtt na gàntu wala ñu wax ci ginnaaw lii de bu ngeen ko moytul nangam ak nangam wax nangam ñu bëgg nga baax ni ci rek comme ñun bëgg nañu ko rek te alhamdulilah rabbil alamin waaw léegi si layee nga ci li leen di si layee di si ak lay café moom ak ataay sëñ bi daana ko jëfandikoo café nag la daan faral di gën a jëfandikoo da ngeen ne gis ngeen ne benn commandant nekk na ne sëñ bi mos na ñëw ànd ak benn taalibe këram mu defaral ko café mun waaye suukar ko ndax suukaru pël si la sëñ bi daan jëfandikoo te moom amu ko booba mu def ko ci benn baraada bi mu ko njëkkee ci dafa gàntu waaye bi nga xam ne tubaab bi insisté na xellil ko kaas bi jeexalu ko waaye naan na si waaye defu ci suukar nee na bi ñu fi jógee nee na mu may ko baraada bi ak kaas bi nee na bi nga xamee ne sëñ bi dem na dal di jox benn taali bi dama fàtte juróom-ñetti dërëm la xaw ma ñaax daal xaalis la daal ay dërëm ci jamono yooyu bi mu dikkee jox ko tubaab bi ne ko même café bi ma ko jox ak baraade bi ak kaas bi buñ ko seetee jërul ñaari dërëm am jox ko xaalis ne ko dama ko defaloon rek teraanga taalibe bi daal ko fay sànni daal di dawal fas wa daw mu ni nag café la gënoon fonk loolu itam boo ko seetloo café ak attaay man lu ci médecin yi wax waaye ñu bari mu ngi aju ci tempérament yi ñu bari café moo leen di gën a yee mel ni xaw mel ni excitant maanaam daal xaw a mën a jege drogue ni mu gën a foore bu ngeen seetee ñu bari ci borom itte yu mag yi nga xam ne daaw ñu nelawul bari si dañ daan liggéey lu bari na si ñoo xam ne ñii café la ñuy faral di jëfandikoo ñii daan jëfandikoo attaaya am na si ñoo xam ne dañuy tux ku mel ne Jamaluddin Afghani nga xam ne mooy sëriñu Mouhamad Abdou ku fonkoon affaire kii fumier yooyu la daf ko daan yeewee yaramam pour di mën a jëf fu mu toll ñeen nga xam ne dañoo farlu du ñu noppalu te dañoo am itte yu rëy yoo xam ne toujours dañuy bëgg loo xam ne dana leen di dimbali sëñ Tuba yii daana ko def daana naan café attaaya nag li ci gën a bari nit la ko daan defal nit la daan faral di attaayal nit ku mu fonk daanañ ko bësal itam bés nit li yaram ndax daawul noppalu dafa daan sonn lool bu daan sonn nit daf daan wéy ci jëfam rek du noppalu ba léeg-léeg am na jamono xam ne day dem ba nga xam ne day daanu rek bu ko defee daanoo diggante boobu dana doon noppalu boo xam ne gàtt diir bu gàtt dana mel ne ku noppalu ci diggante bu yàgg bu jógee day beesaat delloo ci jëf ji dina mas nañ koo laaj ndax da nga nelaw mu ne
daanu ko def waaye duñ ko nekk fenn de maanaam duñ tëdd pour war a nelaw kon kooku du woon kéemaan mu fonk li ñuy wax excitant maanaam yoo xam ne day tax a sawar man mii café bu ñuul danaa ko fal def waaye ñaari su ma amee waxtaan wi mel nii laa koy fal def wala ma yëg ne dama sob léeg-léeg sax daanaa ci def poobar mu ëppal la waaye ba tey rek foofu laa toll man léegi nag bu fekkente ne sëñ bi dafa xam daan jëfandikoo café murit moom nit moom ka mu bëgg day fonk la mu bëgg sëñ Tuubaa bari na yu mu bëgg yoo xam ne yonent bi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu daan ko bëgg moo tax mu daan ko jëfandikoo kon du kéemaan murit yi xam ne sëñ Tuubaa fonkoon na café ñu bëgg café du kéemaan ñu gis ne waa kër sëñ Tuubaa daañu jëfandikoo café ñu jëfandikoo café du kéemaan ñu gis ne moom la gën a di gën a faral la jëfandikoo ci dëgg la ataaya mbaay moom daana xaje ci lu nekk ndax am na góor gu ma nekk sëñ Cheikh Xarijal ne na dafa amoon benn góor boo xam ne dafa tawatoon taw bi leen jaaxal lu nañu def ko ne bi mu dikkee ba ni sëñ bi sëñ bi ne ko waral taxawal lu nen ma foofu ma ñëw daal di dem dellu si ne ko suñu borom nee na fekk ñu ne dafa amee jàngoroy Kajoor amee woo jàngoroy Kajoor amee woo jàngoroy Saalum amee woo jàngoroy Jolof lii war nga leen nee na soo ko naanee ba mu jeex nga wér nga dem naan ko mu jeex mu leen waaye loolu moom du takk ci lu dul ne rek buti bon suuf jox ko sax mën na koo wéral ndax am na nit koo xam ne kooku moom ku ma xam ne sax man dafa nekkoon ci kër benn sëriñ ba xanaa di ko am maqaama ñaan ne ko na ci ñëpp naan nañ koo def ci paanu ndox bu fees tànk si jox ku ne moom këll ba mu ko def mu daal ne ko sëcc ba mu jeex mu këppoo këll bi ndox nag di wax lu nekk léegi nag biñ ñëwee fekk sëñ bi jàpp ñu nettali ko mu ne waaw dana saaga ndee ba ñu ne ko ci la dëkk mu ne dana saaga bàyyam ñu ne ko ci la dëkk mu ne dafa yorolu attanu waaye ñaan na ko bi mu jàppee ba agale ci bàq bi suuf si nga xam ne ndox mi mu doon jàppee ci la tibb danga ko ñu jox leen ko ñu jox ko mu naan ko wér kon daana faje ci lu nekk ni ñu nettalee gànnaar am na naar bu fa taw loolu benn naar ma ko mos a nekk yàgg na ba taw ji jaaxal leen ni ñu def ko buñ dikkee xam nga sëñ bi daal bind téere mu bind téere ni leen jox leen ko na ko takk mu ko takkee ñu ne wax nañ ñetti fan la ñu ne ñaari fan ñu ne benn bis mu wér naar yëpp dañ ko fane nañu seet ban aaya la ci bind wala ban tur yàlla biñ ko teppee gis mu bind ci ne min abdullahi xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila maradi fulani ibra bismillah maanaam leetar bi mu ngi jógee ci jaamu yàlla bi nga xam ne mooy xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci tawati diw ji laa bind leetar bi ne ko na wér ci ndigalal yàlla mu wér waaw danaa dellu si ci mbiru tox waxuma ne tox dagan na xam ne tox dagan na am na ñu ko daganal ne ñu gisuñu ko fuñ ko bindee tox duñ koy xam booba arab yi xamuñu tox te alxuraan dafa ñëw fekk li ñuy jëfandikoo te baaxul mu ne leen baaxul mu baax mu bàyyi leen ca wala muy lor wala muy wàññi mu xamal leen ko tox lu mu doon bu fekkee ni dañ ne gisul ku ko gisul daf ko bëgg la gis waaye mën na koy gis li ma waxoon ci alxuraan ne maa faratnaa fi kitaab min shay'in tox gis nga Cheikh Abdul Aziz Dabakh noonu mu ko indilee ñàkk dagan tox sax moom mbiru baatin la ku gëmul wilaaya wala gëmuloo Cheikh Abdul Aziz Dabakh mën nga ko bañ a gëm moom jàngul woon waaye ulama yi lu leen mës a jaaxal bu ko Ahmad bin Mubarak laajee bu ko waxee xolam sedd mu xam ne lii mooy dëgg ba ci lu ulama yi xamul yu bari nee na moom buñ ko laajee lu xaraam wala lu dagan waxtu bi dañuy ca diiwaan ba bu gisee ñëpp di ko jëfandikoo mu xam ne lu ñu sopp la buñ gisee li ëpp ci nit ñi di ko jëfandikoo mu xam ne lu dagan la bu xam ne lu néew ñoo ko ciy jëfandikoo borom sañ-sañ yi mu xam ne daganul bu ko fekk kenn jëfandikoo mu xam ne lu araam la mu ne biñ ko laajee tox toon bi mu demee gisul kenn di ko jëfandikoo ci waa diiwaan ba am na beneen wàll boo xam ne biñ ko laajee nee na dafa dem ci wàllu boobu ñu ne ko wa yuhillu lahum at-tayyibaat wa yuharrimu alayhim al-xabaa'ith ni ko alquran waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw di leen daganalal yi teey yi yàlla bëgg ak yonentam yi bon yi mu di leen ko araamal mu dal ci jëlee déggee ci ne kon foon lu daganul la waaye buñ seetee ne masal yu bari ñi nga xam ne ci lañ dëgg ba daganal ñu ko lu rafet la bu njëkk bi moo di laa yaxillu lil mukallaf an yafala fi'lan xataa ya'lama xukma Allahi fiihi nee na Sëñ Tuubaa ñu ma yàlla baal boobu du mag ci la attee woon
muy wax na mu nekk ci laxdar yi mu ne gannaaw ñu ngi ci werante te dagalul mu kàllax jëfandikoo lenn lu mu xamul ndax lii lu dagal la wala déet kon araam na kon dagaluñ ci yow ba nga xam kon di ci yàlla nam di ci yàlla atte bon nag am ñu ne ci am sikki sàkk rek kon dagaluñ waaye yàlla araamal al israaf inna laa yuhibbul musrifina te tux yàq la ndax yaa ngi fab sa xaalis di ko def ci loo xam ne du la reggal du la mandil du la faj neexul amul njëriñ jëriñu la dara ñaareel bi wala tulqu bi aydikum ila tahlukati alquran nee na bu leen di dugal seen bopp ci lu leen di alak lu leen di lor masalan rek te médecin yëpp daje nañ ci ne toon am na nicotine li muy def ci xol xam ngeen ne day lor nit ki loolu tax na araam na ñetteel bi aada ju bon la ndax loo tàmm dootoo ko bàyyi lii waaye neen l'habitude est une seconde nature kon day daal di mujj nekk loo xam ne dootoo ko mën a bàyyi ñetteel bi lor jullit ndax boo dee tux den ak ñu tuxul nga di leen sànni saxaar si te bugguñu ko yaa ngi leen di lor te daganul nga lor jullit léegi kaaba gi nga toj ko ñu tabaxaat ko nga toj ko ñu tabaxaat ko nga toj ko ba mu bari moo gën nga lor benn jullit dañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ñetteel bi itam bu fekkente ne seet nga ne al malaayika dafa sib xet gu bon ba laaj sax laaj wala soble ñorul nga lekk ko muy xeeñ ci sa gémmiñ araam na nga dugg ci jàkk araam na nga tudd tur yàlla rawatina poon a gën a xasaw laaj gën a xasaw soble lu fa gën a bon kon boo tuxee sa gémmiñ goog nga di ci tudd tur yàlla wala nga julli wala nga xër ci nit mu xeeñ ko def nga lo araam kon yooyu yëpp bu fekkee ne rawatina nag yàq xaalis gi parce que américains yi mos nañu def benn émission bu ñuy wax ne bu ñu ci at mi bu ñu dajale woon ñu tëddee cigarette yi ñu tox yëpp ci réew mi ba mu àgg dina àgg ca weer wa loolu si ko nga xam ne cigarette yëpp nga seet nag benn bu ci nekk lu muy jar ñu dajale ko jooju alal yëpp ci loo xam ne yow rek lay tegtale ñu ci bari nag weex bopp dem ci dugal ndax dañ koy jàng yaa ngi jàng lu amul njëriñ yow daawuloo tox yaa ngi jóge ca kaw ga wala ca daar ja nga dikk fekk waa joo xam ne dafa sol tubay si baatam di ñàkkaat yu muy tox ngay miir mu ndox rek daal di jënd sa cigarette njëkk a tox daal di miir daaru di jàggam toog ba nga koy mokkal continuer ka dem ba bëgg ko bàyyi dootoo ko mën a bàyyi ñàkk fay da ñàkk bopp la kooku moom am weex bopp dëgg mu jëndit moom yéen ci sama sama dafa wax rek ne dana man baatu man moom mën na indi kenn mën na indi ñaar suñu borom dana indi ci bopp bépp téeméeri at maanaam bépp xarnu maanaam bépp seetal waaye yoo xam ne maanaam koo xam ne dana beesalaat mbiri diine ji loolu nekkul gannaaw ci bopp bépp téeméeri at la doon boo demee xam ne adduna bi àgg na ci foo xam ne kenn nit rek pour mu influencer adduna bépp dana jafe bu neexee suñu borom mu séddale ko ci nangami nit kenn fële xam nga ne adduna bi léegi pour beesalaat diine ci réew yëpp dana jafe fekk nga nekk fokk nga nekk nit koo xam ne da ngay am envergure bu mag a mag moo xam ne adduna bépp daf lay yëgandoo di la rayandoo bëggandoo la nawandoo la gëm la bu neexee suñu borom mu def ko ñaar kon ne tam kooku moom mu ngi ci coobare suñu borom rek waaw monsieur wala ak laaj yi jeex waaw dafa bari kon nag man defe naa ne mën nañoo dimbale ñëw ñu ne ko kii bi ñu ko alhamdulillah ci turu kuréel bi nga xam ne moo tudd kuréelu fàttali jullit géej gi maa ngi lay sant bu baax a baax cant bu jóge ci sama xol jóge ci xolu ñii toog di la seetaan ñëpp ndax
xam nañ ne guddi yi nu toll yow la yàlla def ngay xalifa maam Cheikh Mbaye loolu yan bu diis la xam nañ ne ñu ngi lay soxla ci bitim réew xam nañ ne kuy